xalaat ban jàngat ngeen. daaj ci kàddu yi Me El Hadji Diouf wax ko na ko li mu wax du dëgg. lan la wax avec tout le respect que je lui dois. damay bañ nag man nag boo waxalee wolof lu mu wax parce que làkk yi moom dañu nekk di ko promouvoir. bari na luñ ciy dugal te du ci dugg wala lu ciy génn ci rawatina yu ñuy wax xam nga taxaw tey ci tribunal di wax. ñàkk tamit foofu tamit lay encouragé que suñu làkk yi nañ ko jàngale parce que loolu mooy li am solo wolof mooy làkk woo xam ne xam naa buñ ko doon attee ci tribunal bi suñu la waxee dara doo fa nekk naan nii la ko defee nangam ak nangam maanaam kiñ ne bi muy da koo ngàdd wala da koo njuqi wala da koo kulaj wala da koo nangam buñ la ko waxee da ngay xam ne loolu la ñu ne la kii daa fekk daa toog daa dëju daa riigu daa dëfeenu da nga xam yooyu yëpp li ci wolof am làkk yi ñuy wax français amu ci lu ñu toll kon taxaw ci tribunal bëgg a jubal saw lay warta tax ngay waxal wolof lu mu waxut alku baatu arab la boo xam ne ñëw na ba gane si làkk yu ba dugg ci biir seey ci yaakaar naa alku yonent yàlla Mamadu mi sallallahu alayhi wa sallam moom mi yàlla yónni ci ñun dégg naa Me El Hadji fi mu njëkkee génn ci wax dafa ne mooy perte la ci jublu wala mooy perte déedéet loolu du dëgg al muflisuun di yonent bi di wax nee na ñan ñooy way perte ñi yaakaar naa muflis waaw alku nag mooy modi léegi nag perte ak ku perte ak kuñ modi xam ngeen lan mooy différence bi ci français alku nag ci wolof mooy torox léegi nag cëw fii naan ay wolofi saalo parce que loolu dafa yomb taxaw naan wolofi saalo gis nga wolofi saalo mag yu Kajoor rek yu Dakar a yam lenn rek moo am différence surtout ci yenn baat yi muy lébu bi ci booru Ndakaaru moom day rafle saalum bi njàpp di ñambaas soo waree wax doonul ne wala kii daal di wax daal ne een wala nga war a wax woor wolof man tey man mi saalum may mi kajoor ak waalo woor laa wax damay woor lébu bi day raflel or lay wax day dindi lépp jël o le lettre o daal ne or saalum bi da ciy doole as ne xoor yaa ngi comprendre yooyu rek moo ci am différence yu ndaw mais wolof yëpp a yam ni wolof di waxee torox ak noonu la ko saalum di ni kii saalum bi waxee torox ak faanam ñoo bokk ak lébu bi ak kajoor beeg ndar bi ñu ni niral tey benn tamit mu am jafe ci riir mi ak njëkkaan yi boo duggoon tey sama salon ma nekk ci néeg bi nekk ci salle de bain bi nga ñëw daal di yëngu ma ne la damaa jàpp loo yaakaar moom laay wax maanaam damaa jàpp boobu ma la ko waxee loo yaakaar moom laay wax mooy damaa occupé nga ciy jàpp maanaam wala kii dafa nekk ci wanag ndar bu la ko waxee mooy damay jàpp damaa ndar boobu mooy damay ci man kajoor wala nag mooy faay ca faana ba mooy daxay ca ca lébu ba yaa ngi xool yooyu Me El Hadji Diouf baatu alku moom da ko tekkee tubaab li perte kay moom waaw non perte mooy perte moom alku mooy mudi waaw loolu la ñu mudi waaw non ñi perte mooy wala muflisuun loolu la ko arab di wax na waxi leneen na défendre client wala mu xool leneen mais bëgg koo sippi làkk yi moom du yàlla ñu ne ca Saalum ñun ko xamante ni yàlla laa jéppi lañ tudd waaw waa jéppi waaw kay yàlla dalaa jéppi waaw jéppi torox mooy ko kii bon man nag bon loolu la laaj mais quand même nit ku nekk bu defee lim def moo ko njëkk a xam mag la quand même ak loo mën a wax na wax yi xamadi parce que xamadi mooy tey loolu mu wax dama lay jox exemple ci ñàkk xam làkk wolof li nga xam ne moom la Moustapha Diakhaté malgré lu mu nekk kajoor wala li mu nekk saalum wala lu mu nekk leneen da ngay gis ku mel ni Talla Sylla doomi wolof la comme Moustapha Diakhaté bi Talla Sylla toll moment bi nga xam ne fala Moustapha Diakhaté toll à la place de li Moustapha Diakhaté wax lan la wax loolu lan la Idriss Seck wax lan la Talla Sylla wax waa Thiès dana leen ku maf ñaan du saaw loolu liggéey ren ba déwén mu jarok teg loolu mooy bu ngeen juumee ba def mauvaise choix da ngeen ko rëcc pourtant à la place de Talla Sylla Moustapha Diakhaté ko mag mais ñàkk a xam maanaam li ñuy wax xamadi moom moo dal Moustapha Diakhaté loo xam ne tey laaw foo xam ne tey Talla Sylla dafa xam xamadi nag c'est pas péjoratif maanaam mooy ko xamul rek waaye xas la nag ci mag mu toll noonu nga xam bu ñu lay wax naan la wolofi Tuuba ak wolofi nangam ak nangam nga am ay teggin maanaam teggin bu ñu koy wax yoon wu gaaw amul maanaam li mu doon wax am na
1000 mots pour exprimer woon te boo ko déggee mu naqari la te yoon du am ci yow loxo. su procureur ne bu li Moustapha wax nee na président Diomaye Pastef la ko teel nee na ay kilifa mag Pastef la ñu ko teel loolu taxul lu gën a diisal mbirum Moustapha Diakhaté. li kan wax kan. le procureur ci biir. waaw dafa ni président Diomaye Faye. waaw non man mii sax sama papa man Pastef la voté loolu neexuma ak keneen ak keneen kilifa dafa am lu mu naqari léegi nag li ñuy wax mooy fii ñu toll dañuy soxla Sénégal boo xam ne mag ñi dañuy yaru doon ay exemple ci ndaw ñi ñun ñëpp ñu ànd yaru wañu boo gis ci benn lay tàmbalee ndax ci Moustapha Diakhaté la ñuy tàmbalee mais am na yeneen Moustapha Diakhaté ku mel ni Bamba Sall am Moustapha Diakhaté li mu wax noonu taxaw bay wax jigéen li mu wax ci jigéen ñi mooy xamadi la même bu dee imam di sëriñ loolu waxu réewande la mag mu réew doo ngay wax yooyu parce que am nga kàddu yooyu wax réew sax mënu ma ko wax parce que réew martaba la pour nga qualifier nit ki day réewande sax benn day am xaalis day bëri xam-xam ba pare day rafet te yaakaar naa 3 conditions yi imam dajale wu bëri na lu muy wax ci histoire dara du ci dëgg ku mel noonu dafa laaj tamit procureur wala cybercriminalité ni ñu jeexee maanaam ni ñu aje bërëng maanaam xandaalu ba indi waxi Moustapha Diakhaté loolu la ñu war a convoqué ku mel ni imam Bamba Sall nit ñi di wax ñun fii benn imam taxaw na saaga tuuti ethnie ku ñuy wax Serif Ibrahima Aïdara taxaw Macky Sall neexuma dafa taxaw ne ñu sàcc kiyam mu ne wolof yi la mais wolof rek ay sàcc wolof rek ay fen loolu ne naqari nañu mu ne sax nit ku ñuul mooy li gën a torox ci li yàlla bind même loolu bu fekkee ne 2021 la wala 2020 mais dañ ko war a indiwaat parce que loolu dafa am ci nu mu naqari te man porté woon naa plainte fii ci procureur te loolu danaa ko jëlaat réactiver waat plainte boobu muy Serif Ibrahima Aïdara ku jàng say jàng am ku sàcc say clim nga ñëw ne wolof la taxaw ne nit ku ñuul a yées ci lu yàlla bind ba ne sax boo demee ci Afrique pays Maghreb yi ñoom ñoo fi tekki ñoo fi am boo demee noir ak Amérique même loolu sax mënoon naa métti noir américain bu ñu leen ko tekki lu xamoo mais boo demee Amérique noir yaa fa gën a torox mais plainte ba léegi mujj fenn léegi nag dañuy doog a am procureur de la République man loolu laa gëm ba nga réactivé waat bien sûr parce que fekk taxawul te bi mu taxawee naan day baal dafa dañ koo wax loo maanaam daf ñoo sosolaat ñun comme dindiwul bu mënut a taxaw waxi kàddoom carrément ne damaa juum maa nangam nag amuñ problème dama koy réactivé waat li woon nii sama calpe dama koy yóbbuwaat parce que waxi réewande yi dafay taxaw nit ki mën na juum mais boo juumee nit ñëpp taxawal ne damaa juum ba pare li gën a doy waar ci Sénégal mag ñu réew la am maanaam au lieu gone yi di réew léegi gone yi ñoo gën a jub day mel ni mais loolu nag sant yàlla da ngay gis gone yi dafa am yu ñuy moytu yu ñuy nangam mais nit taxaw parce que sa xol dafa tàng wala da ngaa mere nangam saaga ñëpp wax loo xamul wala ci histoire nga wax ci loo xam ne du dara du ci dëgg waaw maîtriser woo ko ci histoire u Sénégal ngay wax loo xam ne dara du ci dëgg yooyu yëpp responsabilité la beneen bi nag mooy nit ñi exigeant parce que war nga mën a wax li ngay wax saa nga wax loo xam ne ci biir tribunal bi am na yeneen dossiers yi nga war a càmbar mais bu met ji bi sànq yaa ngi dégg sax ñi nga xamante moom mooy yenn famille yi ñun kat na met gaaw ndax ñun tamit suñu ay mbokk ñu xamante waaw loolu nag du ñoom nag juge bi moom mooy xool ba xam day gaawal wala day nangam ak nangam nit ki buñ koy défendre lu mu mën a def pour assurer défense am ndax dafay lay am layaag dafay yàgg loolu c'est son droit li absolu avocat bu guddal mbayam noor bu la neexee nga guddal ko loolu nag li ñu war a ñaan mooy nañ fexe ba juge yi magistrat yi bari parce que 500 et quelque ci Sénégal bi nga xam ne y a trop de dossiers dañ ci war a jógee nga xam ne beneen bi muy kiyaat saal yi exploité ko suuf problème mu service mooy problème mu Sénégal da ngay dem sax ci benn institution financière moo xam banque wala Sénélec wala fenn gisee bi yëpp war a dox ñu jël benn képp muy dox loolu du problème mu dossier bi ñuy àtt parce que dossier bu laal coow moo tax yéen a ngi nii ban kan ñooñu ñuy seetaan si ñooñu ngay wax est-ce que kenn tax na ngeen jël seen micro ñëw taxaw ñoom tamit nañ xam li ñuy wax bu la dara naqaree rek waaw non kooku dafa wax njuumte moo xam dañ koy tëj mën nañ ko bañ a tëj loolu mais mu doxee ci xame ji parce que li ngay wax yaa ko gën a xam jub na wala jub bi la téye entre les quatre mi xam leen tamit salué naa ko mooy nee nañ li mu waxoon da koo gën a maintenir am na ñu fi ñëw ne ñii lañ ko wax rek nangam bon mooy il assume man côté boobu kii na ma fa quoi. merci Saalum dama ko avocat yi léegi yow da nga jàpp que ni Moustapha Diakhaté dafa day jéem a modifier ay moyens bi. déedéet non xaj na avocat mais dama ne au moins moom d'après li au moins assumé na nga ko waxoon loolu ngeen wax voilà mais wax yow yaa ngi ni bëgg maa wax loolu nga wax mais El Hadj Diouf kon moom mooy jéem a kii ni
modifier propos. ah bien sûr mais tamit am na ci droit mais li ma ci neexul rek mooy en tant que avocat ñu làkk bi nga xam ne mooy làkk wala ma ko wax wala mu waxul loolu moom laa doon wér da koy wér. foofu bi damaa ñëw ci seetaan wala moom ku yàq ko wax da ko micro bi